dikunyul da ngeen di ko naw ndax tuba bi dañ ñu woon xetu jam lañu ken du ñu naw sey papa gani mambuzo darajal sey papa sey tuba yow ya darajal ni kunyul ba ngeen di ko naw ndax tuba bi dañ ñu woon xetu jam lam ken du ñu naw sey papa ndax tuba bi jappenu ay esclave de key toroxal bo be batay nit ñu ñul ñi ay Serigne Touba ki len teral Serigne Papa Ahmadou Borom Diagne Serigne Papa Cheikhoul Khadim Mbeke Ahmad Jaysa Sin Jaxaw Ahmad Jaysa Sin Jaxaw Ahmad Jaysa Sin buñu jël ci serigne bi jappé ko nit ban demé ci geej la semal Touba bi xam ni du nit Serigne Papa Ahmadou Borom Diagne Sey Papa Cheikhoul Khadim Mbeke Borom tukki bu sori bi ci seri ci bu bawan bi Sey Papa Seigne Bamba Mbeke tukem bu sori bi temeti lol kayandu lol mo waral magal ji waral juma ji waral khalaf khalaf ji nu mel ci tay serigne sali woy Borom gabom Sey Bamba Seigne Bamba Mbeke mujjé woté na epi dongo gëna gëmulé gëna siwulé lambi diiné xadi maman Bamba do ni manja Ay Serigne Touba Mbeke sunu waji Mbeke ni ko bëggoon sekhal ne leen Seigne Bamba ni ko bañoon jéggal ne leen ñaxati woon neexal ne leen kenn du dooni maam jaar ay Serigne Touba sunu waaji sodaani moo ngi lay way ay mak enari nenanu malum man bu ma saño andamay manaway way ci do mi mam ja ay Serigne Touba sunu waji fan ya ca ndaru ko ci nan serigne nan la bul ma waxati ab serigne te dootuma wote ti ak serigne kudul bamba do ni mam ja ñepp ci ñe fandar ki ju wax ni yalla du bur ñepp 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 ba nopp lek yap xat ni ko kudul bayu cheikh abdullah sa signati la da fanar bayu cheikh abdullah torom benen bailat bayu cheikh abdullah torom benen bailat bayu sidek cheikhuna amza top mustafa mutala modou mamou bayu soxna mayla borom belel mbeke Seigne Bamba mbeke lamu tontu biro ba fana mom rek mom rek moko yobu ma yomba gañu weddi ñom lanu bay fi ñu tok ñu yobu do ni mam ja ay Serigne Touba mbeke sunu waji mbeke fimu dem ba am limu am mom rek ku fa dem di nga am limu am xawma nak ku am fitu dem fofé
kendo do mi mambia ay serigne touba magge sunu waji magge gouverneur daf ni ko luba tax ñu na la grand marabouté magoji serigne si luba sing ba maniko lu tax ñu na le gouverneur ndax te do noko yeyago gouverneur dal ni ko modou mbake modou mbake man dama am sas simba maniko man dama yore khas yeynako gouverneur dal niko modou mbake soma xamon ding ma moyu simba maniko so deme ba xamma ding ma moyu yeynako gouverneur dal niko modou mbake riw mi ko fi ma sa jaar di woti dine mala galankor simba maniko so ñiki won ci man do lal keneen mbolem ñi fi ma sa jaar ma ci gën di pank bay du suru ma su mbaya sakantu ma ko ra ma sek mamam yeenago gouverneur daniko modou mbake riw mi ku fi ñak baat mala ko xaj simba maniko su elege o fi am bat mala koy may yeenago ahmadou borom jami yeenago cheikhul khadim ade simba mbayay jennu waya wa wa yu ya jennu wa Serigne Bamba yaay jennu waaye waaw yu yaay jennu waaw borom jaarem Serigne Bamba yaay jennu waaye Amen. Yow yaa Enwa Naki mamor jaa Seri mamor Seri mjana bira inda mangaroy Mayu si awa balla mamcher Mage Mayu si modu awa balla mamcher Mage Mayu si abdul kudus mamcher Mage Mayu bayu si khade Ay bay zehadai ay sinas manuri ni manu si amudu karabam daroi yow yayi ginnu ay ewa yow yayi ginnu ay Serigne Touba magge di ngay ligéyal sa borom yow rek yow rek ñepp wéddi wo ngi seen borom ñepp gir ragal seen morom e bo wédde sa borom gir ragal sa morom a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ربا هي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي غا خامني نيغي باي خيل سي سن تلفزيون ادوي ني نيغي ديكات اك يين سي سن جوتاي واتاي ماغال في سي توبا بونت فيكو ديكو سيخ اك اي برامي خام خام دي اي دومي سخنا موي ني نيو خام كي نيك سي سما ndey jor moy serigne moussa diop te ñu bari min ko ci al mas'ari diop moy setu borom xam xam bobu moy serigne ibrahima diop al mas'ari bind ay bind am solo ñepp xamoon ko ci walu way mu nekkon ci kangam ci yoon wi mom lañu togal fasiyene and ak mom ci seen jotaay waccay magal sama chamon ma togal al oustaz mohammed fadil sar mi nga xamne
momit bokku ci ñi jité commission culturelle bi nga xamné ño nek fi ci kër Serigne Touba gi nek Touba Pont Vico momitam yor daara gardone ak daara limousane di taxaw ay taxaway yu am solo ci tutank yi ñom lañu fassiyene andal tay ci seen jotaay waccay magal kon ba lañuy dugg ci waxtaan wi Serigne Moussa ñu bayyi la ñu nuyo ak bokk yi nga xamné ñoy ñuy bayyi xel ci seen télévision adwe yi a'udhu billah bismillah inna waliyallah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa walah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawwir junani safi amani wa zid barayi barke borom tuba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñogi yëkëti ay kaddu kaddu yi nami diko tambulé ci nuyo nuyo bu sel tay ñu julit muy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di jital ci nuyo bi wa jami'a bi nga xamne ñoo nek fi di saytu liggey Serigne Touba bi diko tek ci seen kilifa Cheikh Mohamed Al Fadel Imam wayit di nuyu ñi nga xamne ñom lañ bokkal jotaay bi ji ki nga xamne mo ñu jox jot le kayu katunu jot le kayu wax gi di Serigne Wadane nga xamne ku nek xamna jambaram ak liggey bu sel ci walu tasare ak jangale diine rawatina jangalem cheikhul qadim radiyallahu ta'ala anhu di nuyu suñu mbokk suñu soppé suñu xarit muy cheikh mohamed al fadel sar mi nga xamné yépp ñongi and ak mom jotaay bi muy borom xam xam momit di jangalé katu alquranul karim ak diiné diko jox wacc wayam bu baaxa baax waye yépp di jaajeufal tay nuyu ñi nga xamné ñoy télévision bi nga xamné ñoy adwe yi ñomit di ñu sel ab liggéey seen obligey ñepp xam ko ñu tassaro muy lu tassaro te mu ci ayib di leen ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala fañ bëgg télévision bi ag fi mu romb ko ba faaw xeen jort kon loolu lañ doon dugg ci nuyo bi inshallah señ waadan ba waxtan bi tam jere jeuf señ Moussa ci nuyo bu rafet ba ñu jox al oustaz mohammed fadel sar momu tam mu nuyu bokk yi nga xamne ñoñu bayyi xel ci seen télévision adwe yi señ fall bismillah أعوذ بالله من ميل الخير الرضا ومن سدود عما سن وفرضا بسم الله الذي قرآن قد نزل من ابتداء ورد عنده النزلة الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوى النوال الوالي أقن لساني وهلا منه العقد وجزا شاكرا وشاكرا أبدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من وعدا نجل نيوب باخ باخ لنويتم mbokk mi nga xamne mom lañu feggol ci waxtane muy Serigne Moussa Diop al-Mash'ari don borom xam xam ñukoy nuyu bu baax baax di am mbekté ci bokk mom jotaay bi di nuyu itam mbolem ñi nga xamne ñoy andak ñun ci télé bi di adwe yi di leen ñaanal subhanahu wa ta'ala defal leen tawfiq di siar mbokk yépp nak ci wéru safar wi di ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala aggal ñu ci bis bobu di bisu magal di 18 safar te andaki xewal te lepp luñ ci ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala nanguko barka Serigne Touba jere jeuf Serigne Wadane jere jeuf Serigne Fallo ci nuyo bu rafet bobu di ziar bokk yi nga xamanteni ñoñu bayyi xel ci seen télévision adwe yi fuñu mëna nek ci aduna ci rawati na bokk yi nga xamanteni ñoñu ci diwanu Italy ak liko wër ci seen jotaayu magal comme niñ leen ko waxe ñu ci andak ay borom xam xam Serigne Moussa kon tukki bi nga xamne Serigne bi tukki won nako mu melne mom ci bopam mo wax ni sababu ghaibati ya anna allah arada an anala min hujaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna khadiman fi dawmi mu melne kon fofu seigne moussa seigne bi dafa jefaniko batam qawm mu melne itam bi ligey bi matay itam wax na ni ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'il khalqi nirana nga xamne batam qawm dañuy wax ni ku ñemeul responsabilité du ko jefandiko Hayyatu sallallahu alayhi wasallam bi mu demé Taif ñu bolé ko gonani ak def ñi ñu diko sanni ay xeer ba malaaka mu ñew pour ndugal wa Taif Hayyatu sallallahu alayhi wasallam dafa xol ko asaman ne Allahumma ighfir liqawmi fa innahum la ya'lamun babbu bu señ bi defaliko muy batu xawm ban jangat
nañu ci mëna defal ci ñëma responsabilité bi nga xamanteni Seyhul Khadim ñëma ne ko responsabilité ngir xétali jamm ni wax ma lu am solo serigne bi wax yépp wax nga ko ndax jangat nañ ci né kon mom jimi bopam taxuko won di tego ji mu tego won taxuko won timit di dem taxuko won timit di jël responsabilité di mu jëlul dafa melni kon xet li nit yi way rawati na mi def yépp lolu moko tax wala jox ndax loli mu tego won attan ko ku ñimu wut responsabilité agi tollu fenn fi ci sa borom tabaarak wa ta'ala lola do ko teggo ngir nit ñi ndax dafa wax wax ju am solo mom cheikhul khadim ci bi mi wër dekk bi moy touba dekk bu tedd bobu agi dekk bobé bam koy wër choona yam ca jankonté lon ak nam daan wété ca barab bobé nga xamné nekul won ak ay nit xeyra buñu démé ba ci biir waxtaan yi danañ ci gëna dugg tuuti wayé kaddu gam waxon té nga ubbé ko motax ma dugg fofu moy lam wax né fi dé li ma fi taxé ñew moy daw nit ñi ak daw ci daw li né ci loxoy nit ndax ku né xamné né jamono yi légui ci ak ca jamono yi jojé sax ku nekk la nga xënté woon moy am nit ñi am li ci loxoy nit ñi mom nak la taxone mu doon isolé wu fofa moy nit ñi ci bopum la jëlone sen responsabilité pour xét li dée day da fay fën ci ak ndortel tukki bi waye fën timit ci bi mu déllu sé ta yaakar na nak mom gi nga xamné serigne bi da ko mom nit ñi ci waxé lolu moko waral ndax bu fekke ne ci jangat gi nga xamne jangat nañ ko ci limu netlil bopam ta mak ñi netlilu ko man nango ci lamiñu cheikh mohammedou rasid ndjay di sunu wajur wo yi nga xamanteni señ ma bangi ndjay mi wajurum daf ko ko netli nga xamne bu kunta ndiasal ku ne xamna ne ci ñi doon wote ñi nga xamanteni ñi doon jiñ borom jamono ci la bok moy ku baxone doon ak gor yalla go xamne bu ñakkon ki ñaan mo netti li may bëgg wax mu wax ne mom ba serigne bi ba tuwab bi jëlé serigne bi moy sababu tukki bi ba serigne bi démé mom dafa bokkon ci talib yi nga xamne dafa defon liñ wax tek ñeur dem nga xamne lepp lo xamne du jëm ci walu aduna la ak liñ ci yitté mom dako dafa mel dako gëtt top all bi rek di dem mom dongo loli neena bi mi dem di dem ba ag ci all bi bo xamanteni all bobé yag na fa yag go xamne nawet na fa ba nawet bay wacc amut lu dem ci bir bi lekku fa luddul xobé garab nanu fa yit luddul ndoxum deeg nga xamne mana dem na ba ci zaire limay nuru ken xamuko waye bis muy dox muy mu tok fofé ba yag leer bu kunta ndiasane gi feñuko muy top leer gog yi ba ag fekk bu kunta ndiasane ci penciim mu tok fa talibi yi wër ko nga xamne da fay am waxtu bo xamne bu joté day genn tok ca kaw nit ñi wër ko muy warate ci diiné ye ba xol yep toy nit ñepp daal di jogaat dem mu diko top ba ak ci fekke jotaay bobu bi bu kunta ndiasane di wax ba yag mu nemmi ko fi jëm jooji nga xamne xamuko fi won mu daal di taxaw ne ko ndongali kay mu daal di ñew mu ne ko yow ana yow yaay kan ak fo joge ak fofine ak fo bayiko mu ne ko man day ab mourid la mu ne ko en contact bi seigne bamba la mu ne ko waaw mu ne ko ana fofi newon mu ne ko man de ma ngi won ci all bi rek
muneko nit ñi doon nañ ma wax ne gis nañ ci all bi lo xamne xamuñu rab la xamuñu man binde jinne la xamuñu lu kon yow la won muneko waaw man de muneko ana lula tax mel ni ak lula tax def ni muneko xana am ak jaax la rek ci sama serigne ba muneko ah kon yow li dal nit ñi daf la dal da nga yaakar ne serigne bi du delu ci serigne bobu du delu ci waat muneko doyna war muneko kon xamo sababu tukki bi muneko dede muneko tay la lay wax sababu tukki bi min awliya wu zaman ñep sun borom daf ñoo dajale ci ben barab daari am lu mu wax neñu bis naka tay lepp lo xamne lu fi bax la legi jaayetumako legi mayetumako mayetuma ci dama koy jaay kep ko xamne bëgg nga ko ci yeen nak na wax nu waxale mu jënd ko ku koy wutati awé ko ci mom né bam waxé lola ci sëriñ bob yi mo jekki jekki né bërit mo jëk wax né ko man dé bëgg na ko ana lokay jaay mu né ko ah bëgg ko né mu né ko bëgg na ko mu né ko bëgg ko mu né ko bëgg na ko né mu né ko lima koy jaayé dé mu né ko ah dana metti dé sëriñ Touba né ko boma téyélé roogi dé ba du dem rek lu metti metti rek dana ko atta ne boromam tabaarak wa ta'ala sunu borom tabaarak wa ta'ala ne ko lima koy jaay de moy dana xirtal minde fi non yi yep ñu songu la ba nopi yokulen ay pexé rof leen doole ak katan ñu songu la sa bo xamanteni nak batare nga leen bu boba nga xamni li nga doon jënd am nga ko fiñ la batare nak nga xamni da nga doon jënd way da nga perte ne serigne touba radiyallahu ta'ala anhu ne ko man nako ne mu ne ko man nga mu ne ko man na mu ne ko man nga ko mu ne ko man na ko bamuy yetti won bu kunta ndiasa neena boba la xamne jeug ga dogna mom lim wax ku jëm ju tolne sunu borom ku ñëmé jakarlo mom ba mu ñetti yoon lim wax xamna ne man nako ne ca boba nak la daadi xamne ke mom jël na yef yu ba noppi ca la ko ne ah ma daadi xol gis ab rukku bo xamne gis na fa ne ma ne ko man day gis na ci ab rukku lo xamne ay kelebe kelebe ne mo bëgg nak ginaaw ya mom lepp nga rafatalé ma lepp né mo né mu daal né ma rafatalé na la ko mayma lolu daal né moy sama talibé bambara yi maam kon nak dalalal saxel taxam né sir serigne bi dana safonté ak yow fi lé loli kon damay fofu lay waccé carte bi serigne wadal délo la micro bi ba del ci wat fi ma yamon ma sof ko fa inshallah jere jeuf serigne Moussa ubbi bi amna solo mu melne rek lolu itam likoy deugue rek moy li serigne bi waxone serigne ahmadou ndjay mabe ci asiru bam ko talife dalal xalam wonniko li yow sebe nga ci bu may del ci yamay teru kon lolu lu am solo la kon serigne Fallou gis nga ubbi bi nga xamanteni serigne Moussa ubbi nako moy serigne Touba ñu ne dañu ñu ñep ñi ay nit yalla nangul duñu ko nangul dayna ci rek cheikh sidi baba lu wax ni as-saykhu ni'matun awlaha hazil khalaq kullaha mawlaha ko tan cheikh sidi bu demé ba sédélé serigne touba ku ne xam na ni ay tiaxan taxum dox ko wayé serigne fallu mu melne serigne bi tam jekkiul jekk rek am lolu fa jiltu bayral ulama wal awliya kon bëgg nañ nga dikkel ñu ci tambu serigne bi jërëjëf serigne wadan waye jeureujeuf sam seigne Moussa ci ubbi go am solo gogo seigne Touba radhiyallahu anhu une xamna ne ci zahir dafa jaar fi domi soxna yi jaar waye nak fum fi massa jaar rek dafa jaar ci aw jaarin wo xamantene ku am xel di xalat da nga xamne ki kat bokut ak ñepp ndax ko xamantene ki adu neew ci nga mokal alquran ko xamantene so wajur bi mi dundu fek na nga jang ba talif ay tere ba sax amna ci tere yo xamantene serigne bi talif na sa jangale nañ ko ci daari mamor serigne bi ku ne xamna ne lefe dirub lefi serigne mamor antasali nek lepp da nekkon ci jang ak jangale ak jaamu yalla nek ca waye daoud def len manam daoudoutone amoutone len yengalut dara ndax bobu wayjuru ma ngi fi te boba mu nek ci dara ji di jangale bi nga xamé né wayjurum jogé na fi mamour antassali
li ci gëna yéemi ci jamono jojja moy ba ñëwé diko wax naan ko ku ne xamne mam mo nekkon khadib labdior ba ñëwé diko wax ne ko nañu dem nga jaalé labdior kilifa gi nga xamne mo fi joggé ñaarël ba itam la nga xamne fa la sa wajur fété won muy nek khadib labdior diko attel nga fété ko fa ci la wax kilifa ene len bu ñëkk bi dé mom man na dem jaalé ko ko ndax kuko jégué la won té itam kilifa la waye bu ñaar bi nak mom mom mënuma ko ñen ñi naan ki dafa dof ñen ñi naan ki da xamut khalu li yarkan li abwab as-salatin tahuz jawaiz tughni kullama hin fa qultu hasbi ya rabbi waqtafaytu bihi walastu radiya khayral al muddin nenañ ma kat demal ci bunti buri boko defé di nga laq ay may ak yi nga xamne rek ku ne ci ron keparu bur la ngay am waye mu ne len yalla doyna ma te doylo nako waye amul lenen soxla ludul xam xam ak dine bindat na itam khalu safihun li safi anhum basari lol lepp ngir leral ngir señ bi famu tambule te la xam ne kat len yi nga xamne moy fekk ni ci jamono lola koko moytu wut man na la duggal señ bi motax fim ne li ñuy tudde ñun ni alal ak nangam señ bi xutam la ko tudde poñetam aduna kon teela deddu yoyu nga gis itam señ bi da jaar na ci werdu yep werdu khadir werdu tidiane werdu sasede jaar na ci yep ku ne xam na ne werdu khadir la ñeuk yoro ndax ay wayjuram mom la ñoron werd nako motax ba am ca sax la ca si la borom werd doye am ca sax tout da ngay deg ci bindam te mom señ bi lu wax da koy bind koy bind li khutta ma faqa bihi abul hasan abul hasan as-sasali tamamtali bima bihi tijani faqa wa khutta li kal marjani la cheikh ahmed tijani ci amon ca yonam wowe jox nga mako motale nga mako non la ko defé ba cheikh abdou khadir jilani lepp la nga xamantene am nañ ca ijaza yi amone ci seen werdo ye serigne bi da ko werdo am ko xamantene kon ñom am ci ndigal nak lo xamantene nak ko ne xamantene werdo da ngay am ndigal da ngay am izn khas am izn am da ngay am ndigal ci jëfëndiko ko am ndigal ci joxe ko serigne bi nak yoy yep la ko ko yalla defal ta sax da ngay deg muy wax ba am ci lo xamantene sax ñoñe ci borom werdo ya amuñu ko won kon jaar ci jeufatiko werd yeb ba ci yag xamantene sax amna ci jamono jo xamne surtout jamono jim nekké gannar da daan werd bu nek da ko defalon kurusam diko werd ba amna ci werd yo xamne jox nako njabotam ba legi ñi ngi koy jeufandiko am ci ndigalul diko joxe ba mu joggé ci lola ci la bayyi lepp nak werd yoyé def alquran muy werdam jëf alquran muy werdam joge ci ba yalla jox ko al werdul maqus dema dem ba dadi nak kawé tim don khutbu saman don mujaddid bo xamantene amul wéranté ci nekat mujaddid la lepp jaari fa mu jaar ci mbacké bari ci mbacké kadior la bëgg wax jaar mbacké bawal jaar darussalam ba ci daru alimul khabir ndam ba ci daru mannan ba ci touba ba nimuy deme jollof fom ci jaar rek lepp ay kemtan la fom ci jaar rek bayina fa kemtan yo xamantene ñe yalla may basira def len ñu ay borom xam xam di ay borom gis xam nañ ne ka serigne bi mom bokku ci kemtanu sunu borom la ci ay doxalinam ay waxam ak ni mu doon dundé sax nak ba ak borom xam xam yi nga xamné ñom ño jamonante won ak mom doyna ci misal rek ñi nga xamné ño andon ak mom ñoñu ko ci gis borom xam xam lañ bu fess del doora ñew señ bi ku ne xam na né ma ngoy faté bi wajurum génné aduna da waxon né
képp ko xamné da nga and ak ñoon ngir jang dong man nga yewé ko waye képp ko xamné da nga bëgg li ñu bëgg kay ñu and muy wotem bu siw bobé ko défé ñenn ña tok waye le ëpp dañoo yewé ko ndax ñom bobu fofu lañu gissé waye sëriñ bi bobu mom da ca yokku ci la fa mam ya bayyi won ak bayyi du am solo muy tarbiya tarbiya bil himma tarbiya bil hal ak tarxé yoy nga xamné doon nako liggé sëriñ bi fofu la ja ci lool nak ci la kilifa yu bare jamononté ak mom doon ay borom xam xam fess dal ñew wuysiko mu doon ay nit ño xamantene ku ca nek da nga fessé fa nga nekkon ba dal do la ñew ba ci mami señ bi ñu dendal cheikh ibrahim diop al mashari ndax mom wax na ne amatuma soxla la ca baghdad ba ca fas na len li baghdad kon lu am solo la ñoñu dañoo yéme won fess dal waye nak xamne serigne touba amul morom xamne kenn la ñu gis la ko ci may donte ko ñom fess nañu del motax ñu ñew wuysiko and ak mom ba alhadji malik fi radiyallahu anhu daan wax ne li fënde ne serigne touba kat mom moy kentani sunu waram la fu melni serigne bakki buso rek bokk ya yitalbe serigne bakki buso ci xam xam ba serigne bakki buso ci mëna jaamu yalla ga ak ci deg fekk ga ak fatna yu bare kon lola rek doyna ci firnde serigne wadal kon serigne touba dal kemtan la yo xamantene amul kuñ koy tekkeleel may sun borom la go xamantene sun borom dal moko xam baxé ko nit ñi mu ñew ngir nak xettali len allah yanturuni wal khalqu tatba'uni fil barri wal bahri sa naf'in bila darri yalla momay dimbalé mbinde fi dañ may top ci geej ak jeri ji ndax dama am jeriñ te uma lor jerejeuf seigne fallo mu mel na comme nonu goko waxe rek liko serigne bi defal fadlullah la ndax mom ci bopam wax na ni kawni khadiman li rasul wal kitab fadlun min al wahhab la bil iktisab waye nak manantuhu bi kasrati tahayyul bal miltuhu bi mahdi takhsis al ali wanen kon li nga xamanteni waye nak limi am jagle borom tabarak wa taala togul won nak ndax waxna ni nabahtukum ma'an ala kadin baba li qabla an ara rubban mu'abbada kon seigne musa ñu bëggoon rek nga dikkel ñu fi nga banale won batay ci jaar jaaru seigne bi la jitt mu wax ni bana likul liman lahu ma'qul an wasilatuhu war rasul jerejeuf seigne wara jerejeuf seigne fallo fi nga danale it amna solo lol wallahu yansurni wal khalqu tatba'uni fil barri wal bahri za naf'in bila darar lolu lu am la waye ana fum jaar bim ko daan am melna ni seigne wada non nga ko waxe fofu nga xamne fi la wacce won sama cadeau nga xamne mo waral waccay yi nga xamne mom lañuy def ci bis bi nga xamne mom lañ jëm ak ci wër wu tedd wi nga xamne ci lañ nek muy wëru safar nga xamne wër la wo xamne li ci dajé ci ay xewul bari na lol waxtu yi daw rek dama ngi tok seigne mustafa as-salih biñuy tok di wéccanté ay cadeau am ku ñew néko dama bëgg sañ ci ap kër xuma place bu féké juuma ñaar yoy ben la ko ci wax ma doon laaj té bis bu rafet mu néko bép bis bo xamné bis bu ñi ñaawal la ci wénen wër bu dé safara mo gëna rafet sax néko safar bis yépp rafet mu doon kon wër wax né wëru ngeene la waye cheikh ahmad bam radiyallahu anhu lool yi nga wax bim ko daatan bim daatan am lolu ak bim daatan wax lolu gis nga tukki bi sabab bi ab sabab la rek bu jaare fim wara jaare waye contrat la bo xamne bum signenté won ak boromam la sun borom tabaarak wa ta'ala ne ko li la lay tek nga soko am dafa am fum tegon beutam am ci mbolo mo xamne mbolom yalla la di mbolom yenente bi mu gis len xemem len beug ca bokk yalla subhanahu wa ta'ala ne ko ngir nga bokku ca li la lay tek waye lu jitu sax mu koko don beug tek xamal nako ne ko te leggey bi munta tambuli sabab bi munta tambuli muko ludul nga genn dekk bi ndax dekk bi ar nga ko ñak nga ko ba do fi nek ma di la tek len lo xamne lu ay nat la ñaarel ba ca dess moy amna sen jaay jo xamne
dafa sax ci dila ñaanal tak ñaanam du dok li fek moy noy munuma la tek li serigne touba ne ko ah koka de mom mbirum yalla la mom munuma ci dara amuma ci pexe ndax ak ruhu yalla ko yor waye li di gennu dekk bi de mom mom te faso nan ko mo waral sababu gennu dekk bobu waye nijaayam joji bi mu ñewé ñew fekk serigne touba ni féré yi défar kërëm manam jamono yoy sakket yu rafété nonu nga xamné moy ay ñenn jamono yi ñu défar ko ba nga xamné bëtt bu ko xol ci tar ak ci melokan ba nopi mu wacc ko fi gennu ko dem ci Allah ba mu ne ki dal sama xel dal na ci mom sama xel dal na ci mom dal go xamné man dama dem bayiko ginaaw ndax lu mel ni nga xamné ku ne xënte wona am ko mu am ko ba nopi ne ko ñepp bayiko fi dem nek ci Allah ba ñu diko wër kon ki mom buma démé won ko ginaaw sama xel dal na ci mom dir bu new mu dal dikoy won ginaaw wacc ab liggéey sabab ba dal di tambali kon gis nga lako borom tabaaraku ta'ala waxon ñu waxante won ko waye sabab bobu dafa am ci loxoy ñum koy jaarale waye tek serigne bi lo xamne kudul mom amoko muy muñ gi nga xamne mo nek ci mom ci bir danañ ca egg amna bo deme ba ca bir ginaaw biñ ko yobbo amna tubab bi no ñu dan xoxtale xoxtalaté ñew diko tidlo e dik ci mom yor ngannaay lo xamne ngannaay lu raglu la ne ko yow yaay ahmadou bamba mu ne ko waaw mu ne ko yow yaay ahmadou bamba mu ne ko waaw mu ne ko xam nga ne lima nar ci yow dana ko def lima seigne touba ne ko mu ne ko lol seigne touba ne ko lan mu ne ko lima sama kilifa digel ci yow mba xam nga ne dana ko def mu ne ko man de xawma yow waye man de luma sama kilifa digel muy sama borom dana ko def waaw luma sama borom dina ko mu ne ko te sama kilifa lima digel moy ma fatla ah serigne touba ne ko mani de luma sama borom digel rek dana ko def touba bobé ne ko yow ana lolo sa borom digel man waxna la li sama borom digel moné ko man sama borom daf ma digel ne ma lu lay jema tek nang ko mul moné ko ah lol kay ñepp lako defal ndax sun borom moné innal ma sabirin muy touba bu daj ak reer ne ko sun borom neena innal ma sabirin digel lu ko yow dong ñepp lu ko digel serigne touba ne ko ñepp lu ko digel waye man dong mako ci def kon muñ deug deug serigne touba rek moko defal nga xamné lol yi ñu ko teggone nga xamne tukki bi mi ngi genn ci tukki bi ginaaw ba nga xamanteni ni niko señ fall waxe ñoo ñi nga xamne ñoom la sun borom awale ci seeni lamine ñu doon jaxase te ñen ñu xam seeni tur waye jamono la jull ñi diko tuddu liñ jublo def rek moy jangale ak leral nga xamne señ jamono joju ñoo ñi agon nañ ci ragal ab tubab ba nga xamne ku ma sa na gis ab tubab da ngay melni ko gis malaika niko señ tubab waxe ne mu'minuhum man an ra'a an-nasrani yahsibhum min malaika ar-rahmani neena ñoo ñi ñoo doon def ay pexé di dem ak yegg ko wacci di fexé nu talub yalla giime ba jaxase mak tubab bi ngir mu yob ma waye bobu dañu xamul ne lu jitu lolu ab contrat la ma señante won ak sama borom tabarak wa taala ta yakamti lool nak loli am ba ma meuna dem doxi mission bobu dem gi may dem dik ko momako gënal woon bañ jaxase lolé ba tubab bi yabal yablé ñuko jël ci ginaaw bañ xamé né kalaamé ga dog na sëriñ bi sax ci jëm bopam bindon na ab lettre dox ko maam ciérna Ibrahima Fatou Ndamal Daru ngir lettre bi dara neeku ci man lettre ba man mi amna ko dara neeku ci luddul wote gum wote mo ab djublu way waye mam cierno ibrahima fati ndamal daru bi mu datana egg fek na tubab bi yabal ñu wara yabal ci serigne ngir ñu jël ci serigne bi serigne bi ñoo ñi ko doon jël ci sax mi ngi tassé ñom ci tundu jéwal cheikh ibrahima djub almasari ci diwanam bi sax bo fa démé tukki bëpp netti nako ci netti ko ci netti bu jot bo xamné sax nak wax deug yalla bari wu mo musuma gis téré bo xamné ubbi nga ko mu netti li bu joté non ci khasida buntu bañuy wax ya dara mayyata bil aliya wa sanadi fofé ci la ko netali nga xamné bép dëkk bu sëriñ bi jaar ak nam ca jaaré ak yenen yo xamné yu kémané la lépp netalé ko rek netalé nako ca ma nga nan kharajta fi safar kharajta min julafin lillahi fi safar akrim bihi safaran qad haza kullu yadi kharajtu fi sabti fi shahri rabi'i duhan bi jaysasin wali jewal jitta laysarat bi kokki khilta wa jitta ba'da luga wa fi safinatil barki bahri qad safinatil barri qad safat za sadid noné la ko topé waqat aqamta bi ndar hinan tasilu ba dakaru
waxtu bi da ko dul maye ndax kon day jël lu bare bare ci detaay nga xamne bi Serigne Touba tass ak ñom ci jittu jiewal neena ak seen kanam yu nakar yoyu nga xamne lu jittu lolu sax mam Cierno bimu delis deme ba delu ci jimmi jotaay bobé ci biiru ba ca ndar rek ba mam Cierno eggé Touba bi bam ko gisé Serigne Touba lako tewon ta lako waral it mam Cierno bako Serigne bi yebalé nga xamne mom dafa duddone aduna mom Cierno Ibrahim Fatou Ndiaye Daru amna ñu ko doon xelal nan ko fa nga jëm dañuy nitti adina ta bu fay dem da nga wara waat ba mel melu kay mo xamanteni dañ la da nga mëna jiflanté ak ñom waxanté ak ñom bam mam Cierno sax narono wut mbum mo xamné mbum waye naka ko señ bi dal ko yik ci baati woko bam ñew mëne ko sey yir yoy yi xotti ko yoy yi ak yu ñaaw yoy yi lool yi la la yabal nga dem ci loolé waaw ne ko limay def ci la ko def ba mam Cierno agge lay deugal waxi señ boy bam agge borom daru mom la Serigne Touba mom la borom ndar tegon Serigne Touba ndax bam agge lettre bi kep ko xamne dañ fa am sa indi ab lettre do jël lettre bi joxante ko ak commanda bobé direct ci loxom waye dañ nan la tek ko ci plate bi wala tek ko ci table ji ñeneen jël ko ño xamne ño yor liggey bobu jotliko bimu accé mam Cierno ñu proposer ko lolu mam Cierno def na len lettre bi de loxop kiñ mako joxlo wala mu delu ci loxop kamako joxlo won dal di tang jir ala bi borom ndar déggé yëngu mu dal di genn dal ni analu ñu léral ko lum doon bim biñ ko daatan léral sax dafa ni teul tassé jakarlo ak mam Cierno ni ki du borom Touba ci bopam ñu ko dédé rakama dé fofu lañ taw fitam jëk démé wax nañ né bi mam Cierno di dem rër gëm doon rër rek bam wagné ko ya ca am ci lo xamné ay yu kémané la danaka do wax public bi Serigne bi del bi mam Cierno del sé ba bëgg net li Serigne bi Serigne Touba daf né ko Cierno modou ko xamna lepp net liko la xewon ci yor bu lepp xamal ko ne yit ne ko ba nga nekké ci barab bobé li tambulé ci sa ciir sangam becc ci ciir sangam so ba jëm la ko defal li tambulé ci ciir sangam becc ci sangam jëmi malaika la ko defo la barakam wa lola di deugal wax jojé Serigne bi joggé fofé nak war ci ay fas denk mam Cierno njabot gi denk na len yalla denk na len yenente bi dané mam Cierno njabot gangu denk na len ñuy ay ño xamné ay tout tank lañ Cheikh Mohamed Mustafa Cheikh Mohamed Fadil Cheikh Mohamed Bara mo Cheikh Mohamed Lamine Bara mu don yor go xamne do non lo xamne lu kemané la ta daw yaram ta triste niko Cheikh Ibrahima Diop Machar waxe kharajtu min kharajta min jolofin lillahi fi safari akrim bi safaram qat haza kullu yadi kharajta fi safti fi shahri rabi' ad-duha ligay sasi wa wali jewal gitta lay sarabe serigne bi nak ci ay bindam da ngay gis mune kharajtu yawma sabti am fum waxe ne kharajtu yawma sabti samina asar am fum waxe ne rabi'a asar yoyep nak dafa am lum tektale bo gisee da nga yakkar ni ñaari wax la fekk jenn wax ye rabi'a asar gi moy bam dogo rek ci dem ga bis bobu la waye nak ben ak moy bam joge di dem lolu ci deggin wowo lañ koy mu tassé ak ñi nga xamne nak ñoko doon jël ci tundu jéewal bobo fekk mu jot digal ci yenen tibbi alayhi salatu wassalam mi nga xamne lu muy def mokoy digal wajal al muhtar sallallahu alayhi fil ali wa man walahu lahu hijaban mani'an min ad-darar summa lahu qalam si la taqsal gharar loli mo joglo serigne jërëjëf Seigne Ibrahim mu melne amna solo kon rek day dëgg li Seigne Moussa ka waxon ni yeen bañu yoron khutbu ya ak labdal ya te hatta nuñ ko moko fat raw gaaya loolu mom lu wër la kon Seigne Fallu bindi yi nak yi nga xamne mën nañ ko jàngé ci Magaluk Touba wa yeen bindi lañ mëna jàngé ci Magaluk Touba gi rawati ci tutup Seigne bu barkel bi jërëjëf Seigne Wadan jërëjëf Seigne Moussa tabarakallah niñ ko waxe non la rek ndax Seigne Moussa ka waxat na batay ne bu dul ko nak dem gi wala nasranu te kon billahi ñepp dem nirano lool rek moy firnde li Seigne Moussa wax ne kat sababu ko li nga xamne motax Seigne bi dem ci geejgi waye ku na xam na ne Magaluk Touba bind yiñ ci ñeppete jangate moy nit da wara am ak dogu biñu tuddé al-asmu moy ak dogu ndax Seigne bi ak dogu la am ba tax mu dem yan bobu nga xamantene yanu nako am dogu waye itam ku bëgg jamm la woon kon buñ koy fatale ko war nañ ci jàngé nak sëriñ bi ku bëgg jamm la woon ndax lu tal nonu
nga genn fexé ba xat damut dara yëngu nga dem ci jamm liggéey ci jamm ñew ci jamm loola nit ku am am bëgg jamm ku mëna jàngalé jamm moko mëna am ndax jaa ca jamono jojé talibé mel agon nañ ci sëriñ bi fo xamantene lum leen digël rek ñu def ko wayé ta boba bu ko neexon mëna woté violence mëna woté dara wayé da fay melni dafa dalal talibé yi ba ñu and ak seen sago and ko dal kon jamm lu am solo la lu am solo la ndax sëriñ bi daf ko doon ñaan lu bare bare ij'al salamatan tadumu ya salam liya walil ayal fi dar salam yalla yalla nga def jamm ju sax defal mako mak sama njabot kon sëriñ bi tukkem bi ak jamm la ci woté mais na ca jangata itam djegalé tomb bu am solo muy djegalé ndax djegalé lu am solo la simu jaar fep fiñ ko jaarale lepp waye bam ci joge dafa wax ne afawtu anil a'da'i turran liwajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u djegal na samay non ñepp ñepp kon djegalé te umpule wu len ne serign bi lu ne tek nañ ko ko lu ne fexel nañ ko ko fu ne jëmele nañ ko fa waye lepp and ak lepp da djegalé serign Moussa wax na ko legi ci kiko narona kiko don fexel ngir fat ko waye fofa itam dafa donu rek sangam ba sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax yoni sallallahu alaihi wasallam mas ne teud ben bes di nalaw nit fekk ko fa ak jasi xatti ko yuxu ne ko yow muhammad kan moma tele maray la legi mu xini xol ko ne ko xana yalla mu dadi lox ba jasi ja wad yoni bi sallallahu alaihi wasallam jël jasi ja dadi ko ne ko yow nak kan mo meuna tere ñoo ma ray mu ne ko nga bal ma nga jéggal ma yoni sa sam dal ko dako dako dadi jéggal kon itam sëriñ bi lool itam mëna nako jangate ci sëriñ bi bu baaxa baaxa baax muy jéggalé tayit ku ne xam na ni itam yoni bi sallallahu alayhi wasallam ba mu joggé makka ñew ubi makka fathu makka ba mu ñëwé ba def lepp dané ma tazunnun anni fa'ilun bikum lu ngeen yaakaane mom la leen di def ñafa nekkon neko akhun karim bop no akhun karim mbokk mu bax nga domi mbokk mu bax nga mu neen izhabu fant mu tolakha dem ngeen jegal na len kon yunus sallallahu alayhi wasallam serigne touba radhiyallahu anhu da nirok yonenti bi ci lu bare bare daf ci roy ci mom lu bare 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 kon jegal itam lu am solo la ci magal gi te serigne bi radhiyallahu anhu manes nako jangate ci ba ca dess itam beugal julit ñepp jamm nak beugal len aw yiw ndax sante dafa don jaamu yalla gu reey reey ba mu ñëwé ligéyal na yalla yalla fay nako xamna lako yalla fay waye nak téwul da woté na julit ñëpp nañ ko santalé yalla ci ciantu gogou ku ca nek ci jamono jam ko woté ba légui ba ila yomidin ñëpp dañ ci jariñu di ci joti xéewal ndax ku ci nek bu yalla dogalé bis bi ñëw nga taxaw ca na nga ca wara taxaw wala nga gor gorlu ca bu jallé da nga gis yokuté go xamantene da nga xamné li kat sëriñ bi yeneen nit ñi jamm bëggal leen aw yiw motax mu woté ko ci façon bi nga xamné non la ko diglé talibé yépp di ci gor gorlu sëriñ waada kon tukki bi bari na ay njariñ bari na ay jangat yuñ ci wara jangaté lool xamna xeyna ngir xata yu waxtu wi motax dañuy wacc fo sunu kaddu rek inshallah jërëjëf sëriñ fallo amna solo sëriñ Moussa batay ñu dik rek ñu bëgg rek nga dikal ñu batay ci Abdurrasul Mustafa de bindu nga xamné mën nañ ko jàngé ci tukki sëriñ Touba bu barkel bu sel bi bismillah sëriñ walaam jërëjëfati wa loolu day lu am solo la manam jangat bi nga xamne mom lañ ci jëk jangat rek moy xam nga bis bi dañ né Seigne Fall wax nako légui bisu sant la da fay tektale né yi xew légui muy jambat lolu mom bis bi daq nako manam ab julit dafa war di salat dafa war di sant bu ko defé ndolen di am ak ay xewal lolu moy tax mu xam liko boromum tabarak wa taala defal waye jambat da fay indi bekor tok na ci jotaayu cheikh salihou mbake mom sante tax ko tour ay rankoñam ba nopi mu netti
te li ci li dugg ci waxtan wi ci la bok ci tukki bi la won mu daldi wax ne nañuy sante ta bañ di jamar ndax ci ko ki nga wax ne ki nga xamne mom lañ ne mom lañ yaakar rek muy serigne touba jamono yi nekké ci tukki bi ci gabon yobbu nañ ko fa ci barab bo xamne barab ba wétone ni wétay wo xamne metti won metti way bo xamne ñakkonum ndox ñak ndox go xamne ba nopi nek mu doon barab bo xamne barab bu raglu la mana rax ci doli nak mu yagg fa lol nak yagg fa ba mujj gi xel mi kep neena lammi wi jambatut xol bi jambatut dara jambatut ci mom xel mi kep mo jambat mo dem ci ni fi de mang fi beug yagg xel mi kep naka mu wax lolou rek cala ko sun borom tabarak wa taala natou sam ko ay xarandom yo xamne xarandom yoyé bokut ak xarandom yi xamni xarandom yoyé reyna rey go xamne ku ne deg na ci gabon xarandom yi nga xamne dañuy jëfëliko doom adam ñu sam yaramu señ bi tim ko di ko mat deret ji di sorti ko ne señ bi daal di xam xamne limu lini jambat gi xelam jambat kep motax sun borom natou ko natou mu jël jambat goge sopliko sante daldi jël khalima dalne nasaxtu bi shukri shikayatan fala basku lahu durri wa durri afala qarabu inshallah tabarakallah lolou danagn ko jangat ci bis bi ndax bis bi bis sante ci soirée dañuy fatlikou jëm jo xamne jamono yenté bi alayhi salatu wassalam la won mom dafa mënon jambat lol buma amone nangam ñaar fukki dirëm ngur du dey buma ko amone rek sama aduna li ñu gaay naan sama bamba massi mom ta boba alal takku la won lolou diko jambat ba ñepp jambat lañ ko xamé won ba am ben bis am ko ko wo borom xam xam bu ko wo mu ñew xamna da ko bëgg dimbali ne ko nga ne yow fiñ tool ni lan moy sa defaru aduna mu ne ko ñaar fukki dirëm ngur du mu ne ko dana la sante lo xamné wax la lo xamné boko nango bu soobé suñu borom dana la jox juroomi témiri dirëm ngur waaw lo xamné mu ne ko daal lool mo mën tane mu ne ko buñ ci juwo de dana mëna am mu ne ko dama bëgg salamiñ wi nga xamne mom nga ma waxe li sante li manam nga jaay mako manam nga dag ñu dag salamiñ bi tama jox la juroomi témir dërëmi goor mu ne ko mukk ci aduna lool mus aduna jëralu mako mën tane mu ne ko kon dem ginaaw bobu dis na ci yow legi kon bok nga dag sa tank bi bok wécci mako ci juroomi témir dërëmi goor mu ne ko batay mën tane mu ne ko kon bok beedi mu ne ko mën tane mu ne ko waaw legi yow yalla jox la lo xamne yow munu nangu woko wetti ci juroomi temeri dirami ngurdu ba nopi santoko xana di jambat ñaar fukki dirami ngurdu nga xamne ci la waro joggi ci ba wax nañ ne li diru lim nekkat ci aduna kuko nuyu bala nga ko laaj sax nga def boko nuyu bo ne ko jabb loxo mu ne ma ngi sante rek lola da fay daldi delu wat ci jangalem seigne touba ci liñ jangate ci manam magal gi tabarakallah bisub sante la dal sante gi it la ko waral moy la nga xamne daf ko wuti won ta am ko ñew dem wat watalen indil ñu serigne so xamne mom rek mo nako manal lolu moy waral cant gogou dañ ko ci jangate ci gattal ma sha Allah jerejeuf kon xamna serigne fall dañ lay bay rek nga tagato inshallah jerejeuf serigne wadar ñi ngi lay sante bu baakha bax di sante mbolem ñi nga xamne ñoo ñu don top ci tele bi di adwe yi len jajeufal bu baakha di sante tam mbokk mi serigne Moussa ci leral yu am solo yi tarka la ñi ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala agal ñu ci bis bobu nga xamne moy bisu magal gi te lepp ñu dajé ci ngeureumul serigne bi jeureujeuf serigne wa dal ñi ngi lay sante baax baax yoy tam di la gëreum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum salam serigne Moussa ñu bayyi la nga tagato ak bokki nga xamne ñoo ñu doon bayyi xel sen télévision adwe yi waaw xana di tagato rek di tagato rawati na téléspectateurs yi nga xamanteni ñoy sétane télévision adwe yi di len dolle jaajeufalat ci na mako waxante won ci ndorte la liggey bi yalla na faaw xasseen ndortu ci kaw waye di beral ak cyant seigne wadane mi nga xamanteni ni ku ne xamna yittem ak bëgg bëggam ci lu baax ku ne xamna yittem ak bëgg bëggam ak tasare njangalem serigne touba kon serigne wadane ñi ngi lay ñaanal yewit fanu guddu and ak wër ak liggey bu yalla nangu di xam leni magal gi lu ci way def rek bopam la ko ci defal ci bernde jang alquranu karim zikrula ak lepp lo xamne rek lu bax la danañ ko ful delo la ko kon nak na ci ñepp deme ci ak tek ak tay ak dal jaamu yalla te boole ci yene ndax bepp jëf jo xamne entre yene rek fay ga mënta nuru lu kenn xam ñuy jaajeufal ñepp
di ñaan Cheikh Sidi Mukhtar mu yag fi tebe. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam. Jerejeuf Serigne Moussa Diop Al-Mas'ari, jerejeuf Cheikh Mahamadou Fadil Sar, di jaajeufal bokk yi nga xamne ñoo ñu doon bayyi xel ci seen télévision A2I, di leen jox kon rendez-vous ci seen benen jotaay waccay magal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salamu allah alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Touba yow ya dara dial nit ko ñu ba ngeen di ko naw Serigne Touba kilen teral Serigne Baba Ahmadou Borom Diagne Serigne Baba Cheikhul Khadim Mbeke Amadjeysa Sin buñu jël ci serigne bi jappé ko nit man demé ci geej Serigne Touba di xamni du nit Serigne Baba Ahmadou Borom Diagne Serigne Baba Cheikhul Khadim Mbeke Borom tukki bu soy bi ci serigne bu bawan bi Serigne Baba Serigne Bamba Mbeke tukki bu soy bi temeti lol te yagu lol mo waral magal bi waral juma ji waral xelef xelef ji mu mel ci taay serigne sali wo Gabon Serigne Bamba Serigne Bamba Mbeke mudje wote epi dongo gëna gëmlé gëna siwlé lambi dile xa di maman Bamba do ni manja ay Serigne Touba Mbeke sunu waji Mbeke Niko bëggoon séxal na leen Serigne Bamba Mbeke Niko bañoon jéggal na leen ñaxati woon néxal na leen kenn du doone maam jaar ay Serigne Touba Mbeke sunu waji Mbeke sodani noongi lay way Yop ay mbak enari nenanu malu man bu ma sañu andamay manaway way ci do mi mam ja ay Serigne Touba mbeke sunu waji mbeke fan ya ca ndaru ko ci nan serigne nan bul ma waxati ab serigne ke dotu ma wote fi ak serigne yilla dudul bamba do ni mam jaa